gars yi ñu ci bàyyi si boppam defal seen taxawaay ak ñu jàmm yàlla suñu borom def jaww ji yëpp ak si ñu teew ñëpp di wax ne signature tey bi muy def nii gis na gan dégloo waaye gis na trop waaye ayof na ko mel ne làmb te boo déggee gis na gan mooy Serigne Ndiaye sa manager moom la bës boo place manager moom la wax li may wax nii nag lu diis la ci man. nga ne sa ménager bi gars yi dégguñu la. manager Serigne Ndiaye moom la jël sama place man. moo jëkk manager Serigne Ndiaye moom la waxal sama place manager. manager Serigne Ndiaye moom la si lamb day boo xamante ni man xaw ma lamb lu mu doon ma firndeel leen tey man moom lu tax bëgg naa lamb trop waaye dama doxalal balaa xool bee tooy macha allah ñu may ko mu naan ndox yaakaar naa ne lamb moom daa wuyoo turam lool may ko mu naan ndox ndeysaan Baye Fall la est-ce que loolu ak la suñu bopp Yàlla Aziz suñu bopp Cheikh Soumou xam nga du nuyu waa Gambie waa Kolaay du nuyu waa Guinée Bissau du nuyu suma coach de grand gàtt ba ñëw di sant bu baax grand Moussa lépp luy baax a ñu waa Sall yëpp di sant yàlla baax di nuyu suma adversaire nag di remercier ki nga xamante ne mooy suñu bopp personne rek parce que vraiment combat defoon na trop vraiment di sant suma adversaire nag bu baax a baax ci courage ak jàmbaar bi mu am ba jël di ko sant bu baax di gërëm di nuyu suñu président Ndiaye di nuyu ñaari mbir yi di sant ñëpp gërëm ko jàmm di nuyu suma gars yi ma àndal baax a baax suñu risaal bara xam nga monsieur bi soppee galas xam nga moom Samba moo nawet di nuyu gëm dégg mooy baax xam nga suñu bu baax daal bu baax a baax waa xool fi ñu woo ñëpp ñu waaj koo baax la dafa bu baax Mama di nga dugg ci question comme micro bi day baagante. jërëjëf ma dugg ci question monsieur Signor jël nga Serigne Ndiaye numéro 2 waa yoon bi yàgg na waajtaay bi yàgg na ñëpp bàyyi ko fi nga jël ko sa diggante nag Serigne Ndiaye numéro 2 feebar yëpp daf leen a nga taamu si nii. maa ngi jégalu waa Sall waaw Ibrahima Kese la ñu ngi mooy sama mbaal ak imam Cheikh Ibrahima Fall waaw Mourou Baye bi defar xam nga ne Serigne Ndiaye wala ñëw ñu ci Serigne Ndiaye pour bëri Serigne Ndiaye nga ñëw ñëw ñu dañoo ñëw pour xeex ak yow comme ça sax bëri yow loo musul te sax daje nga ko man ak yow toog nañu nit moo dox suñu diggante fi mu toll nii man ak yow toll nañu ba pare dama koy bon ñu bëree man ma am carte avertissement ak aventure noonu ñu jox nga deux avertissement ñu disqualifié ma ndax temps bi dafa jeex mais dama lay wax ne jamono boobu noonu dama bëggoon fay sama jàmm doom benn semaine man xaaral ma ko jaar war ma entraîné lamb la la ñu ngi barki maam si yëpp ko am nga client boo duy yàqale fenn am nga client bu soxla am nga client bu bëgg am nga client bu ay mbokkam yëpp ndam nag yàlla suñu borom moo ko moom bu ñu xamul fu mu nekk ñu ko laaj kenn dañuy dem jëli ko mais ñi di jomb di fële di fit ak njambaay dafa nekk ci doomu Sall ak jàkkaar ne ni dërëm tenn jàkkaar nga yóbbu jàkkaar barki maam si am nga lamb du mat la damaa ñëw ci yow pour ñu laaj damaa ñëw ci yow pour ñu laaj damaa jël combat bi pour am ndam ma waxaat rek ma xamul fan daal bi nekk c'est la première fois ma bëgg ko sax nag bu soobee yàlla incha allah
Serigne Ndiaye xam nga lamb ju mat la amul foofu. voilà li amul di question. woo waa Diourbel yëpp di woo waa Diourbel yëpp di woo waa Diourbel yëpp Baye Fall man damay mbëru dëkk man damay mbëru Baye Fall man sax si la waaye man ragal ma fi ma jëm waaye ci man si la man ab donga la man donga si la man ci wàllum si Baye Fall la yeewoo damaa judd fekk sama papa ak sama yaay nekk ñi mën a seede bari na moo lay wax ne la damaa ñëw pour la feebar yëpp danaa tudd si te feebar yëpp garab yëpp garab si moo ci gën a yomb 600 000 francs ñu toog jaay dugub fi garab si seer xale yi commencé wax yëpp da leen ay phase xale ba nu mu tuddee émotion général Malika dañuy laale ngaa ñoom ci mbapat yëpp da leen ay phase parce que tontu dañuy neexal ñoom bëri ñoom laa koy métti. ah yow Serigne yàgg naa dugg Géejawaay de xale bu mag laa ak Ndiaga Sarr te kii nee na moom mooy daj dëpp Géejawaay bi. loolu moom nga wax sama ne la nga joxoon yow déggoo ko waaw. waaw mooy lan. asalaamaaleykum maa ngi sant si ñoom dañu war a mën a jotaat je connais et je gagne. moom programme bi gën a gaaw. dëgg la ma ko doon. voilà. ayca réveil musculaire am. xaw ma échauffement xaw ma réveil musculaire mais li ma la mën a xamal mooy maa ngi dégg gars yi di wax nga naan faxas. joxos. maa ngi dégg gars yi di wax nga naan faxas moo ko seer te montage Serigne Ndiaye dina mel ne yow essence bu taxati du weex ak ay téer doo dégg musoo la mbokk mel na parce que Cheikh bi musoo la mbokk mel na ñu ngi lamb ko baax pire bâtiment ci Rafane lamb ko baax pire te dañuy lamb dëggantaan tey te gërëm ma Serigne Ndiaye pour ne damaa ñëw pour am si ndam te yàlla na ko yàlla suñu borom ñoom bàyyi mam si barki bàyyi muur ji fa damaa ñëw pour am sa kaw moom ak Cheikh ba ma waxal la ko nag jàpp ko def ko sa bopp waaye man du ma ay poussière bañ may faxas poussière ba bañ may faxas fan essence ci loolu sax maa ko raw damay xeex damay bëri yi li ma bokk lépp pour maa ñàkk jom yi li ma bokk lépp laa demoon dina xaral dina lu faxas papa bi nga ci ñëw nee na da nga doon daw rek. am avertissement taxawoo. su fekkee dama doon daw man bu fekkee dama doon daw yàlla bu ma fekkee sama njëriñ bi ñoom lu war a avertissement yi. li war a avertissement mooy moom ma gën a maîtriser lu simple day daw jël ko su ma jëlee dëgg ma jëlee barki Seydou Fall moom mu defal ne barki Seydou dama ko li constat ba mu def baax yëpp yu ma ñu wax noonu dafa am barki maam Seydou Fall yàlla moo fekk samay njëriñ ñu jàpp
sol jóg ci xew muy moom xaaral ma ñëw dama lay wax ne la carrément man ak moom dañuy bëri ma ne coppee tànga moom mii sama rappel très bien man boobu nekk ma ci dara maa demoon rek pour ñu fay sama jàng jow kese ma ne coppee tànga boo jëlee tànga dangay am point ma ne coppee tànga ñu bëri ci man ak moom ñu bëri ci man ak moom ma am ci moom habitude ci am na ñaar may soo commencé xaw ma benn may soo commencé du ma fenn kat te boo bëggee sa nag ka faa yaram moom Amadou dama doon invité à la émission bi lundi passé Alaaji Gandiaye laaj la Alaaji Gandiaye laaj la nga ne jëlu ma Serigne Ndiaye numéro 2 pour daal te ñu bëri dañu foog ne Serigne Ndiaye numéro 2 day ñëw jaar ci sama kaw ñaar mais après dañuy comprendre xam ne man naa ndax da nga koy dëggal wala ñu toog ci salle bi ñëpp ku ci fekk jour lamb bi parce que yow loolu yëpp ñu toog ci salle bi ñëpp ku ci fekk jour lamb bi te yàlla ko ñëpp fekk sax yàlla ko ñëpp fekk yàlla ko ñëpp fekk maa ma ne man naa mel ni combat ak général Malika drapeau maire Malika ba doon général bi stade complet ndax mel na ni moom ak xale bu nga xam ne moom Buur Sine bëri ko bi mu daanee Buur Sine mën ta taxaw Buur Sine mën ta taxaw ñu ànd di nga fa yegg ak kii bon man de xam naa loolu daanaka ay bëri ba ku nekk di ñam yooyu noonu daaw naa ko def xam naa lu ma bëggee loolu day am de laaj ko ci boobu noonu non day am mais adversaire te li mu gën a bañ moom mii lu mu gën a bañ laa koy def lan la bañ kii dafa am muy bañ non bëggul ko wër bu nekkal dox non bëggul ko wër te li ko def pare li ma ko wax dégg ko taxaw ñëpp naan ay man yar la ma ñëpp xam ne dëgg la lu wér la wax yar la ma ñëpp xam ne mais musuma la dépassé bu fekkee ne li ma la waxoon moo taxaw nga taxaw naan man yar la ma ñëpp xam ne man Serigne Ndiaye tappel nga mais amul ay ko tappel suñu baax Fatick léegi daf lay ñoŋal da lay ñoŋal nag xam na sa maam tappel encore une fois ma waxal ko nga dégg ko fekkee loolu moo tax nga bëgg a wax ne man dama la dépassé wala dara man dama respecté bépp doomu aadama parce que loolu lañ may jàng sama aadama dama mën a jox nit cër mais dama dégg sa benn soxla yi ngay wax que da mel na da nga bëgg a jóge jax seen xam bàyyi di baax donc waaw man loolu taxul ma jàpp xoole ma ne leen bu fekkee ne loolu moo tax ngay wax maa ko waxal ak waa tapet nga abal ma IPV tontu si loolu jox ko mu ngi tey boo ma juróom Medina maa ngi Medina yoroon nañ la may taxaw ko sànq ma bàyyi xel bu baax a baax man j'ai fait pas lu may ko ci jour au jour nekk benn combat 2 minutes 30 mois sans kii xam nga moom problème bi loolu mooy déedéet am liggéey suñu diggante ba def nee na dafa am looy bañ mais bañ loolu nga xam ne mooy moom carrément moom loolu day def moom carrément ba mu ciblé man moom ku ma xam-xam ne ba mu ciblé damay dox moom day dox dox du bàyyi yoon moom bu ñu tëyee day wadd rek day wadd ba xel bi nga war a mën a comme moom fay lépp moom mooy tax su ma gàllankoor su ma gaaw moom amul man daal moom commencé mais temps yi Serigne Ndiaye da nga ñaax xeex bi trop te waa ji bagaar yi la wala na ko ñaari combat bi mu ngi mbër la mbër bu ñu wax ñu dëgg dëgg mbër mi naa la ñu doon mi naa la man nii mbër laa moo tax muy comité nekk si mbapat yi mais boo sumay combat de A à Z gàtt gàtt woon si di nga dem dañ leen wane rek gàtt gàtt nag tey lépp lu baax laa la wax man je suis bien encadré macha allah li ma si sama baax ma saa bay bu baax a baax ñu sumay entraîneur su ma di kaay ko ñaaw bu baax a baax di sant bàtt bi gërëm li wax ni yëpp boo ko siyee yàlla si rek maa nga def yaakaar naa ne dañuy jox Abdoulaye da nga jàpp ne waxu signature la lay wax mais li may wax dafa dëggu ci man man li may wax dafa dëggu ci man li ma lay wax noonu loolu lay def len dinaa la encore une fois bu ma xamul fu mu am nekk dama koy jël mais doom ak njàmbaar ak fit xam naa fu nekk dama koy jël defal na ko sawet tax xam nga moo tax doo fa xaarloo moo tax ne bëri nga bëgg a dal ci doom del 11 champion del 11 kooku la dóor réveil musculaire kat yow sëñ ak yow cons réveil musculaire
Abdoulaye. may wax suma di nuyu suma waa équipe yëpp di nuyu suma coach di nuyu suma ménagère Gilwat maa ngi koy cher di nuyu suma papa Ibrahima maa ngi koy cher bu baax a baax di woo géwél yëpp ndeysaan maa ngi woo géwél yëpp bàyyi ma kenn maa ngi woo géwél yëpp bàyyi ma kenn xam nga di woo wax waa Guédiawaye bu baax di nuyu grand yi doy waar a def ma am koo baax di ñaanal Balla Gaye di ñaanal Sa Thiès di ñaanal Marley bépp doomu Guédiawaye ñëpp maa leen di ñaanal bu baax a baax. waaw xam nga di woo waa Diourbel bu baax a baax ñu ma àndal muy suma grand frère suma papa Ablaye Ndiaye kooku suma baay la suma papa la ndax moom laa gis ndax gisuma ndey gisuma baay Ablaye Ndiaye mooy suma lépp di nuyu Balla Faye suma taw Ndiaye di nuyu Père Pierre maa ngi koy siyaar Lamine Touré boo xamante ni moom bon maa moom mënu ma sax wax ko moom sama xarit la Babacar mi nga xamante ni dafa maa ko woo mu bàyyi léppam ñëw topp maa ngi koy siyaar bu baax a baax a baax xam nga di nuyu buuba def ci code di ko siyaar bu baax a baax di siyaar waa Mbour bu baax a baax bu baax a baax di bu baax a baax di siyaar Alain maa ngi koy siyaar bu wax borom rek Dakar maa ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu Papa Touré borom Italie di nuyu waa Kambi Thiam maa ngi koy siyaar président CNG bu Kambi suma doomu maam la ku mën a sonn ci man la di nuyu waa Kambi yëpp di nuyu ñëpp di nuyu suma njaboot bu baax a baax di nuyu suma ay magu jigéen bu baax a baax a baax di wax ne ñooy suma ndey di ma ñaanal bu baax ci combat bi nga dégg incha allah suñu borom def na ñu ndam ci barke maam si di nuyu waa Kawsara Fall ak waa Ndar Fall di nuyu waa Kawsara Fall ak waa Ndar Fall di nuyu Baye Fall ñëpp ku loo di nuyu suma jigéen suma xarit suma sang soxna May Fall ak borom këram Seydou Gisé wasalaam yàlla jërëjëf joxal ma Mamadi Aïcha waaw mais di sant yàlla bu baax a baax a baax su ma amee seen mooy sant bu baax waaw nga fekk mu courage de combat sant bu baax a baax di nuyu le grand Fabrice Alouche depuis la France di ko sant ba di gërëm xam nga di nuyu le coach Bakary di nuyu Père Anne bu baax a baax a baax xam nga di nuyu waa Médina encore une fois Fass Gueule Tapée Colobane